أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بقي بسورة الإسراء la nekk. Isra moom mooy surat numéro 17 demal ci aaya 23 yàlla di ñu wax naan lim ñu digal li yàlla dogal ni moom lañ war a def lim ñu imposé mooy ñu jaamu ko moom te duñ ko bokkaale dara, duñu yaakaar keneen ku dul yàlla, duñu sujootal kenn ku dul yàlla, duñu ñaan kenn ku dul yàlla, duñu wakkiirlu ci kenn ku dul yàlla, yàlla rek, lu mën a xew yàlla rek. duñu dem ci seetkat, duñu dem ci sàndikatu pettaaw gisaanekat, ñooñu safara lañ lay yóbbee ndax ñooñu seytaane lañu paktal te seytaane képp ku ànd ak moom yàlla ne na safara ngeen jëm. yàlla mu ne kon nañ ko jaamu moom kese moom borom bi subhanahu wa taala, wóolu ko moom kese, yaakaar ko moom kese. yàlla mu ne wa bil walidayni ihsana, ak nag say wayjur yàlla ne na nga rafetal jëme ci ñoom. allahu akbar. même say wayjur bu dee duñu ay julit, demal ci suratu luqman yàlla ne na nga rafetal jëme ci ñoom. ca suratu luqman 2e page bi juste ca digg bi yàlla nee na même say wayjur bu dee duñu ay jullit, naam yàlla nee na buñ la woowee ci mooy yàlla doo leen topp, waaye nag nee na na nga ànd ak ñoom nu mu gën a rafetee, dafal lu baax jëme ci say wayjur. yàlla lu ñu digal suñuy wayjur nañu rafetal jëme ci ñoom. avant ngay dem sa alal nga koy pasaree di ko jox ñeneen, jàpp ni diw ak diw loo am jox leen, ñoom ñoo lay assurer bés pénc, loolu dañ lay nax. alquran waxul loolu de. alquran lu wax mooy nañu jaamu yàlla wéetal ko. naam nee na nga daal di góorgóorlu say wayjur, bu dee ñu ngi dund loo mën def ko, jàppale leen, naam dimbali leen, bul xaar ñu laaj la. say wayjur nañu kontaan ci yow avant ñu fi jóge. ay milliards boo ko amee fàtte say wayjur bu ñu génnee àdduna nga xam ne milliards yooyu amul benn solo ndax duñ mën a ñëwaat, du leen andiwaat. kon say wayjur suñu soree nga leen di woo, di leen nemmeeku, nga leen di jox, bul xaar ñu ñaan la. naam nga xool bu ñu xiifee avant ñuy xiif nga war leen taxaw, bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu sonn. naam bu ñu feebaree yàlla moo koy dogal, mais loo ci mën na nga ko def. waaye bàyyi ci sa wayjur dem ci nit, wayjuru diw, papa yi diw wala yaay diw, di ko ñaan, di ko sujootal, di ko raamal. sa yaay nekk fi, sa papa nekk fi, nga war a wut ci ñoom barke. yàlla nee na wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. sa yoonu aljanna demal ci say wayjur ñu ñaanal la. sa sëriñ mën na la jàngal diine, waaye bul sujootal nit, bul jaamu nit. naam nga daal di góorgóorlu, daal di dimbali say wayjur, taxaw leen. bu ñu gaañoo nag bu leen fàtte ci ñaan, ngay julli waxtu di leen ñaanal. wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. demal ci alquran suratul isra mooy saar numéro 17, du sama kàddu, nga dem ci aaya bi muy aaya 23. loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. ku weddi dellul ci alquran. kon nañu jaamu yàlla, wéetal ko, topp sunnat bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng suñu diine, waaye taxaw suñuy wayjur, waaye yar suñuy njaboot nag ci yoonu alquran ak sunna, yoonu aljanna. yal na yàlla boole ñun ñëpp ci nitu aljanna. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.